mbokk yi xarit yi salaamaaleykum ginnaaw bi ñu leen nuyoo dañuy am mbégte bu baax a baax ñoo génn seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV tey nag ñuy am mbégte bu baax a baax ñëw fii ci diwaanu Kër Massar ñëw seet fi ki nga xamante ni macha allah yàlla da ko may. su ma nee yàlla da ko may nag nit la ki nga xamante ne macha allah mën nañu wax ni xeetu xam-xam yëpp mën nañu wax ni bëri na bokk xeetu xam-xam yi nga xamante ni yàlla def na mu dajale ci moom. ñu gën koo xam ci général Bass wala son majesté muy tur yi nga xamante ni du hasard moo tax ñu tuddee ko ba tax na mbokkee xar ji su ma delloo di ñëwaat yéen ci ki nga xamante ne moom lay présenté nekk na ki nga xamante ne macha allah fu nekk doomu aadama dafay jóge ñëw ci moom mu leen di fajal seen i soxla mu nekk koo xamante ni macha allah ku laay biir la nekk koo xamante ni mi ngi def lu am solo di dimbali jaamu yàlla yi. bokk na nag tey mbokkee xarit yi seen émission taxaw seetlu li ñuy waxtaanee tey ndaxte gis nañ situation dëkk bi tey ni mu demee ak li fiy xew waaye gis nañ tamit doomu aadama yi feebar yi nga xamante ni dañ ko feebar te yooyu yëpp mu nekk ay xam-xam yi nga xamante ni macha allah yàlla dajal na ko ci moom mu mën ci andi ay saafara li ñuy def rek mooy dañ koy bàyyi mu nuyoog internetu IM Télé yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi su ma neexee nag mën naa général Bass su ma neexee mën naa son majesté dañuy def rek ñu bàyyi ko mu nuyoog internetu IM Télé yi su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi kilifa gi nuyu naa la. fay naa la salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu sénégalais yi ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. di wax ne alhamdulilah di sant sama sëriñ Maulana Cheikh Ibrahima Niass rabiyallahu anhu di bëggee ñëpp ñi nga xamante ne dañuy seetaan émission bi di la wax ne asalaamaaleykum. waaw tey xam naa dinañ am ci loo xamante ne ci la ñuy njëkk a dugg balaa ñoo dugg ci waxtaan bi ndaxte yàggul dara am na ñi nga xamante ni doon nañ la jaawale ki nga xamante ne moom mooy Kounkandé ba mu amoon loo xamante ne jotoon nga ko ci dund waaye tey. bi loolu amee parce que tey bëri na ñi nga xamante ne yàlla def na yaa Kounkandé da ngeen am trait mais doo Kounkandé tey bi nga situation yi nga xamante ne dund nga ko ba nit ñi doon la jaawalee Kounkandé ba coow li commencé woon bëri loolu nan nga ko dundee woon. waaw côté boobu moom sant yàlla rek parce que ñun ay jaamu yàlla lañ lépp loo xamante ne ñëw na suñu kaw dañ koy tenir ñu xam ne fii moom adduna la te adduna amul solo. waa jooju nga xamante ne dañ ma doon jaawale ak moom muy Kounkandé wax naa ko fi waxati ko kooku du man duma moom amaanam nag ab nurowaale yàlla moom moo koy def mais sax gars yi nuñ koy waxee man duma ko gisee noonu parce que ba tey nii may wax bu ma génnoon ci mbedd mi di dox samay soxla dina bëri ñoo xamante ne dañ may jaawale ak moom mais toujours man genre wax yooyu ñi nga xam ne ma leen di fekk ci mbedd bi ñuy naan Kounkandé man du ma leen tontu parce que man fu may dox dafa am ñu may àndal te li may faral di wax saa su nekk silence ab mbir ak arme la ci nit ki te damay wax ni man sénégalais laa comme yéen mais doomu aadama bu fekkee dafa wax nga tontu ko su boobaa moom daf lay ñeme day am fit moo tax genre yooyu buñ may jaawale ak moom man du ma ci tontu parce que boo may woowee koo xamante ne du man loolu man daal gondiwu ma loolu it yëgalu ma ko sama yaram. vraiment yeggaluma ko sama yaram am na nag loo xamante ne jot na ci xew dégg nga amaat mais loolu passé na ba ci jamono ji it mu ngi am mais loolu daal man daal defuma ko mu doon dara parce que yeggaluma ko sama yaram parce que buñ may jaawale koo xamante ne man du ma moom du man loolu moom nekkut loo xamante ne xaw naa diis ci man daal waaw donte ko yàlla moo def loolu. waaye tey bu ñu ñëwee ndaxte wax nga ko léegi ci sa biir wax doo moom du yow waaye tey. pour nit ñi gën a xam nit ñi gën la xam ndaxte macha allah bi ñu fi dugg see ñi ngi fekk mu fees del bi ñu fi dugg see également ñi ngi gis tey façon nit bu nekk di fi ñëw di la seet si pour nga faj aajoom tey boo ñuy wax général fan la cosaanoo. waaw général fu mu cosaanoo man maa ngi cosaanoo ci dëkk bu ñuy wax Diofior foofu mooy sama village di nekk séeréer ci ndey nekk séeréer ci baay am na ñoom dañuy ñëw fii sax di may jaawale ak ñeneen xeet yi. mais man séeréer 100% la Diofior mooy sama village côté Chine mooy côté Fatick man foofu laa juddoo foofu laa màggee jàngee xam-xam it maanaam judduwaale xam-xam dem it jàngi ko def ci ay at boo ay fan yu néew mbalaay at yu néew sax laay wax ci la ñu dugg si suñu réew pour jàppale jaamu yàlla yi comme ni nga xamante ne noonu nga ko waxee parce que naxaate bi dafa xaw a bari ci dëkk bi ñun loolu moo ñu gën a tax ñun ñu toog pour jàppale jaamu yàlla yi ci façon jàngaru bu ñu mun a am ak façon problème bu ñu mun a am. tey dañuy dugg nag ci
ci waxtaan bi ndax bu la yàlla mayee xam-xam mu bëri li nga xamante ne actuellement ne mi ngi xew Sénégal tey lii xew Sénégal yéen ñi nga xamante ne yàlla da leen koy wan avant moo xew du ñuy bëri lool yéen ñi nga xamante ni yéen a xam du ñu bëri lool ngeen di wax dañuy gis Sénégal léegi n'importe qui mooy wax pourquoi yéen ñi nga xamante ni yàlla may na leen ngeen a gis loo xamante ni ñëwul lu tax doo leen di wax. waaw xam nga dañoo toll ci réew moo xamante ne surtout suñu réew mi Sénégal dafa nekk réew mu xaw a doy waar parce que gone yi léegi bariwuñu ñoo xamante ne dañ ci xaw a jub parce que tey am na loo xamante ne boo ko waxee ñii dañ lay gëm ñii dañ lay weddi loolu moom ca jamono yonante yàlla ba ci jamono ji mais wàllu nit ñi nu ñuy juger doomu aadama parce que damay dégg ñaari wax saa su ne nit ñi di koy faral di koy wax sëriñu ndakaaru yi dégg nga ñii xam nga nit ki boo waxee sëriñu ndakaaru mooy kon sëriñu ndakaaru yi am na nu ñuy dundee baatu dundee boobu mooy dañuy dóor nit ñi dañuy nax nit ñi dégg nga moo tax am na yoo xamante ne mun nga ko gis sax mais pour nga wax ko danga ciy xaw a am problème bi mooy xam nga tey gor dafa jomb comme tey yow yàlla def la nga nekk boroom xam-xam nga gis dara wax ko suba nit génn ci réseaux sociaux yi saaga la te amaanam sax wax ñetti la rek saa su ne ni muy dikkee ci nit ki man mun naa toog di wax pour askan bi am na ñoom dañuy toog di wax pour seeni bopp am na ñoom dañuy wax pour xam-xam bu fekkee nag ñi am ñooy déglu wax jooju amuñu genre déggin yooyu rek su boobaa nit sax mun na la ci dépenser mbala mu wax loo xamante ne waxeewoo foofu noonu moo tax yenn boroom xam-xam yi muy may mun ñeneen am na dañuy gis mais duñu wax dañuy bàyyi mais terewul it man mi toog fii damay gis dara wax ko ñi am ñooy sama njaboot ak ñi nga xamante ne ñoo may fréquenté ma ne leen lii ak lii dina xew ci réew mi suba loolu bu xewee it ñoom dinañ xam ne sëñ bi de waxoon nañu lii du doon loo xamante ne def leen bett mais du doon loo am dañuy taxaw télé di koy wax parce que télé daal li ci nekk daal dafa bari trop loolu moo tax. mais tey sëñ bi bu ñu ñëwee tey ci li nga xamante ni tey mooy si Sénégal ndaxte li ñu gis si Sénégal actuellement nii doy na waar trop. xam nga li ñu gis ci Sénégal actuellement nii doy na waar trop mooy gis nañ ni Sénégal actuellement nii dee daf fi bari trop 2020 2021 dafa doy waar ci Sénégal mooy gis nañ daal lu ñu gis daal mosuñu ko gis yéen ñi nga xamante ni yàlla may na leen ngeen di gis lu ñëwagul ak lan ngeen loolu bañ jàngat ngeen ci am. jàngat biñ ci am mooy gis nga mbirum suñu borom dafa kéemaane te chaque at bu nekk ak weer ba ak bés ba ak ca semaine ba. yàlla dafa am lam ca namm waaye nag ci biir nammeel yàlla boobu am na ñoo xamante ne yàlla moo leen sàkk jox leen liberté muy genre ñi nga xamante ne ñooy wàllu mbirum jinne yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les sorcelleries maanaam ñi am ay dëmm lañ comme ni ñu ko mën a waxee ñooñu yàlla def leen jox ay garaat jox leen maanaam daal autorisation kattan leen parce que loolu laa mun a wax parce que ku fi nekk yàlla def la bind jox la sa liberté donte ka yow yaay xool lu baax mbala lu bon nga dugg ci wàllu côté accident yi nga xamante ne dañuy am ci réew mi ak dee yu bari yi nga xamante ne dañuy am ci réew mi am na loo xamante ne ci nit ñi la parce que exemple dafa am loo xamante ne man dama koy wax saa su ne gëmuma ko mooy tey mu ngi mel ni dama yor 500 ma jox la ko nga xam ne 500 bii moom nga war a jëndee ndëkk nga jël xotti ko naan yàlla baax na déedéet loolu nekkatul yàlla yow nit ki la parce que suñu borom daf la bind autorisé la jox la xel kon am na loo xamante ne boo ko jëfee loolu nit ki la donte ka yàlla moom moo ko yor ci léppam foofu noonu nag ci wàllu côté accident yi ñi chauffeur ñi nekk ci tali bi am na ñoo xamante ne dañuy mooy yàlla ci seeni oto te am na ci nit ñoo xamante ne fu ñuy bërëb yi ñuy moyee yàlla ñoom dañoo bëgg loolu dégg nga am na ñoo xamante ne it dañuy sonn mooy ñu yàlla mais dañuy sonn ci seeni oto yi ba nelaw kon loolu noonu accident boobu nekkul ne amaanam ab jinni moo ko def mbala dëmm mais loolu nit ki la parce que cerveau bi sonn na dégg nga comme genre événement yi am nit ki noppalikuwut muy dawal ba gëmantu jàpp ko laataa muy xam boobu oto bi daanu na am na yeneen ñoo xamante ne nag seytaan yi ñoom ñoo koy créer am na yoo xamante ne ci wàllu mbirum dëmm yi ñoo koy créer waxoon naa ko fi parce que dafa am loo xamante ne exemple bi ma lay jox soo ko on dit les revenants ñun ñooy jëflante ak revenants yi tey da ngay gis ab jinni boo xamante ne mu ngi fi amoon na koo xamante ne dafa doon jëflante ak moom tegal ko ay sart yooyu mu talu ko
jinni boobu te fekk ci deret la doon dund kon il faut que mu am noo xamante ne noonu lay bugg di dundee am na ñoo xamante ne mooy borom bëtu guddi yi dégg nga parce que borom bëtu guddi yi ak jinne yi ñoom ñaar maanaam dañoo xaw a jegeante lool tey nag bu fekkee ne amaanam nit tey day dund comme exemple bi may joxe saa su ne kii mu ngi jóge fii di dem di tukki jaar ci ndox gaal ba këpp ñaata personne ñoo fa dee bari nañ ñii dañoo dugg biis mu këpp ñaata nit ñoo fa dee bari nañ kii dafa am problème ak moroomam ñu waxtaan mu jam ko paaka mu dee ñaata bari na genre deeyu ñaaw yooyu nag benn bi ci wàllu seytaan la benn bi ci xolu nit ñi la parce que nit ñi ñoo yéenetul jàmm dégg nga benn bi ci xolu nit ñi la mais ci xolu nit ñooyu ba léegi rek seytaan yi la ba léegi comprends nga li ma la léegi nag li nga xamante ne mooy meññet loolu mu bari ci réew mooy exemple tey kii dafa deewee ci ndox yor ay programme yu bari yoo xamante ne nekkoon na ci boppam muy ay projet at bi bëggoon naa liggéey li yàlla fànk mbiram kee mu ngi jël oto di voyager am ay programme yu bari ci boppam oto ba këpp xam nga kooku noonu dee tey dafa am lu doy waar lu ci nekk kooku dafa deewee ab programme boo xamante ne yoroon na ko ci boppam yàlla jël ko kon kooku noonu mission dafa jeex mais dafa deewee ak colère mooy ku ñuy wax ne dafa dee ak colère mooy nit koo xamante ne dafa am lu mu programmé woon suñu borom jël ko colère boobu bu fekkee ne dafa këpp colère ñaata doomu aadama ñoo des ci tali boobu loolu naqar la est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax lu fekk nit ñi naqar boobu ñu bàyyee ko xel jour boobu la ñuy gën a am doole maanaam pour def lu takarnaase su boobaa colère boobu des fa nag ah ñeneen bu ñu ñëwee it loolu dalaat leen kon loolu noonu bu yàggee day nekk loo xamante ne daf fay sax kon meññet boobu nga xamante ne nag day meññetu foofu nekk colère bu yàggee maanaam dañ koy askanee mbirum seytaani ab mbirum jinne comprends nga li ma la doole ci it day am ay jinne ñoo xamante ne dañ fay nekk parce que tey bu fekkee jinne dafa dëkk ci benn bërëb ci tali mu këpp fa benn oto ñaata nit ñoo fa dee ñu bari am na colère ba fa am moom am na lu mu bëggoon mais colère ba fa des boroom xam-xam bi mun na wax ki nekk maanaam ci réew mi mbala moom mu génnee sarax mbala ña dëkk ca dëkk boobu ñu ne leen génnee leen lii pour ngeen mun a dàq ñi nga xam dañoo jonkan fii ñu mun fa jóge mais fekk nag loolu amut te xumbaay bi mu ngi am côté yooyu encore kon loolu du fa mos a jóge beneen bi ba léegi encore ci wàllu accident yooyu nga xamante ne dañoo bari rek wàllu mbirum seytaan ñoo koy def am na ñoo xamante ne dëmm yi ñoo koy def sëriñ ñi am dañoo ñëwee nag wax ci mbirum dëmm moom bari wuñ dëgg la dëgg la parce que boo waxee ñu attaqué dëgg la man dëmm du ma lekk man dama koy wax saa su ne man féticheur laa waaw lu dul sax wàllu sama xam-xam waaw yàlla laa yaakaar nag ci lépp man dama koy wax saa su ne yenn saa yi boo waxee baatu fétiche sénégalais yi dañ koy gisee feneen mais ñun même lu ñu yor di tuur bu du neexut woon yàlla du am man dama koy wax saa su ne dégg nga mais am na ñoo am dëmm yi ñoo koy def parce que ñun ñi yàlla dënk xam-xam da ngay dugg ci dëkk gis ab garab mbala ab liyo mbala ab tali mbala ab maanaam mooy fa am nit ñi dañ fay daje Carrefour ñoom dañ fay defee seeni réunion am lu ñu fa placé fala force genre piège lay nekk daal waaw dañuy am ay pièges yañ fa lal fala force balaa semaine bi il faut que mu am ku ñu jam fa paaka mu dee loolu programme mu mbirum seytaani la ak borom bëti guddi yi dégg nga loolu mooy waral yenn musiba yi nga xamante ne dañuy xew mais musiba yooyu nag am na ay sarax yu ko mun a saafara ba ñooñu dootuñu am pouvoir pour defi yooyu. mais sëriñ bi xam nga li ma waxoon léegi mooy ñëwaat. pourquoi yéen ñi nga xamante ni yàlla may na leen xam-xam yooyu. comme exemple tey ñuy gis parce que tey gis nañ tey da ngay gis parfois benn yoon boo xamante ni accident yi dafay répété wu mu war na lii du hasard. yéen ñi nga xamante ni yàlla may na leen xam-xam boobu pourquoi doo leen di génne di wax ne bërëb nangam am na lu fay xew boo leen génnee saraxu nangam pour autorité mën ko dégg ngeen si mën a ñu mën ci def saafara daal lu tax loolu doo leen ngay def lu bëri. waaw loolu wax naa la ko sànq li tax duñ ko def tey ñu ngi def émission suba dina am ku ko seetaan naan ay soobkat lañ dañuy ay soobmaan lañ kon bu fekkee borom xam-xam gi day wax li ko yàlla dënk nga jàppee ko maanaam soobmaan kon moom bu nekkee ne amaanam la muy wax ñor na ko te xam na ko mu noppiwaalee ko te uuf njabootam ak ñi ko ses dégg nga am na ñoo xamante ne nag man lu ma war a wax bu jotee man damay génn wax ko li may génn télé bariwut mais tey bu fekkee ne fee dafa am accident bala dafa am luy xew fee ñun ñu wax terewul ñun duñu xaar état duñu xaar benn autorité ñun lu ñu war dañ koy def
mais bu fekkee nag loolu jëni boobu maanaam foofu par bërëb boobu la muy laaj ñun amuñu xaalisam. comprends nga li ma la mu nekk loo xamante ne ab état moo ci waroon def loxoom ñun ñu lancé message te état moom woowuñu waxuñu dara kon ni ñuy def duñ noppi mais loolu dafay continuer dafay am mais am na yoo xamante ne du man kese samay mbokk yu sëriñ yu bari saasu ne ñu ngi digle ay sarax ñu ngi digle nañ état def lii ñu digle nañ lii si ñoom it ñu ngi génnee lañ mun te état defut loolu kon loolu du fa mus a jóge kon benn état dafa am part responsabilité ci population bi sëriñ bi gis dafa am part responsabilité ci population bi sëriñ bi li mu mun mooy dooleem fu mu toll mu def ko la ca des it bu lancé message am état bu ko defee baax na état bu ko defut it lay am ñun ñëpp ñu koy gisandoo dégg nga. kon sëñ bi leer na waaye tey sëriñ bi sànq bi may tijji maa ngi wax si 2020 2021 mu am loo xamante ne moom dañ ko remarqué musul am Sénégal mooy dañoo gis 2020 2021 mën nañu wax ne ay kilifa rek ñoo génn àdduna Sénégal loolu ban jàngat nga ñu ko ban leeral daal nga ñu ci mën a andil. waaw xam nga ñun lu war a xew ci at bi suñu borom baaxee nañu ko dañ ciy xam lu bari donte ka nekkut lépp parce que wax naa la ne bés bu ne ak la cay xew ak at ba ak ca weer ya it fii ma toog am na calendrier boo xamante ne mun naa la ko won néew na ci sëriñ yi fii maanaam ci adduna bi laay wax man du ma wax ne Sénégal parce que sénégalais laa mais néew na daal ci sëriñ yi gis nga adduna dafa am programme journée bi weer bi am programme am jour yoo xamante ne ay jour yu baax la am jour yoo xamante ne ay jour yu bon ya am na sëriñ ñoo xam ne nag lañ jàpp jour bu baax ak bu bon ñenn ñi dañuy wax arjuma jour bu diis la bés bu diis la mais arjuma yi na sax mu nekk jour boo xamante ne nit mun na ci liggéey parce que dafa am calendrier spécial boo xamante ne jour bu bon bu jotee boo xoolee sa calendrier ci xam-xam da lay won ne dafa rouge nga xam ne jour bi tey baaxul am na jour yoo xamante ne nit bu ciy tukki accident daf koy yomb dafa yomb jour yooyu am jour yoo xamante ne booy ñaanal nit pour mu yokkute dafa am ay jour spécial maanaam jour bu nekk daal ci semaine bi dafa am li ciy xew kon bu fekkee ne yow ci sa bopp xamoo ne jour bi lii moo ci war a xew nga jóg ca loolu pour mu dal la day yomb parce que yàlla foofu bu waxee ne bu neexee yàlla déet neex na yàlla de parce que lu tax parce que yàlla jour boobu def koo noté ne jour bii baaxut danger la yow yaa ko xamut ci ñàkk a xam boobu nag ci la lay ndogal dale dégg nga ci wàllu côté boobu nga xamante ne wax nga ko ci biir loolu ci at 2021 ak 20 2021 waxoon naa ko kilifa yu bari dinañ fi de waxoon naa ko waxoon naa ne dina bari it ay dee yu ndaw mais ci kilifa yi lay ëpp dégg nga ci kilifa yi lay ëpp parce que dafa am ñetti point yoo xamante ne dinaa la ko leeralal te waxoon naa ko neen naa ne at bii atu mag yi la kilifa ñu bari dinañ ci dem loolu nag am na côté bu am programme yàlla la loolu moom yàlla la dégg nga ba léegi ci biir yàlla boobu am na luñ ci xamal 2021 boo ko xoolee daf lay jox 2 ak 3 2 ak 1 boo ko boolee lépp da lay jox 5 foo ko xool bu ñu wàccee ci yonante yi yonante bu nekk dafa am at bu mu am te at boobu la fee ñoon ci ay mbiram day ñëwaat at bi waxoon naa ne atu instant la waxoon naa ko parce que atum 5 la. mooy bi ñu nekk nii. mooy bii ñu nekk nii parce que 2 la ñaari 2 la ak 1 boo ko boolee da lay jox 5. atu 5 la te 5 bu fekkee ne comme exemple damay xool ci tableau Limza bi bu may xool damay xool ci Limza bi dégg nga bu ma doon nar a xool ci Limza bi. mu ngi nii ngeen di gis lii mooy tableau Limza am na ñu ko xam nag waaw am na ñu ko xam am na ñu xam mboot mi ci ne moom la ñuy defee vision maanaam moom la ñuy seetee Limza bi 5 5 maanaam numéro 5 foo ko fekk dafa benn nit ñi maanaam soxorante bi da ciy bari reyante bi da ciy bari trahir yi da ciy bari déglul bu baax li ma lay wax dafa bari ci réew mi trahirante bi day bari ku nekk da ngay wut ab succès ku nekk yaa ngi lijjante business maanaam dem ak ñëw business yi dañu bari des manières business nag maanaam façon business bu nekk ba léegi it 5 mag la 5 atum mag la waaw li tax ma ne la 5 atum mag la 5 ba léegi dafay taxawee instant mais 5 dafa tàng maqaama 5 dafa tàng yombut kon képp koo xamante ne xamoo ko wàllu yenn yi daf ciy yomb juróom yi daal benn nit kuy wut succès bari na ci at bi
nit ñi nga xamante ne dañuy yokk maanaam wàllu xëccoo dara. da ciy bari. dégg nga li ma la wax. am ci tuur maanaam jéem a siwlu sa bopp. da ciy bari. comprendre nga li ma la wax. kilifa ñoo xamante ne dañuy bàyyeeku. maanaam bàyyi seen i njaboot parce que loolu dafa bari ci jamono ji. di nekk ci loo xamante ne du seen yoon nekku ci. daf ciy bari boo xoolee wàllu succès bi ma la wax. mooy tax saa su ne ngay dégg ay reyante. parce que bu fekkee ne kii day wut bës kee di wut bës. ñoom ñaar buñ tasee ab soxorante mun na ci am ba reyante mun na ci am. képp koo xamante ne yaa ngi lijjante wàllu yëkkatiku parce que atum insa la. yaa ngi lijjante bugg a nekk président mbala nga bugg a nekk ministre mbala nga bugg a yor place bi. xeexante bi da ciy bari. kon at bi atum 5 la waxoon naa ko atum 5 la atum mag la. bu fekkoon atum 4 la nag atum 4 mooy atum ndaw. bu nekkoon 2022 bii di ñëw. atum ndaw yi la ma wax ko ren ngeen xam ko. 21 bi. atum mag yi la. 22 atum ndaw yi la. léegi atum ndaw yooyu ngay wax noonu si lan nga si jublu si noonu lu neex lay doon wala lu naqar lay doon. maanaam boo déggee atum ndaw yi ak atum mag yi. at bii 5 la. te 5 waxoon naa ne dina bari ay kilifa ñu fi jóge. parce que atum 5 boo xoolee nit dafa am ñaari tànk. am ñaari loxo. dégg nga li ma la wax. am bopp. nit dafa am ñeenti tànk. ñeenti tànk yi mooy lan boo jëlee xale buy raam. ñaar ngay am ak yii. boo magee ñaari tànk ngay am. waaye ci biir ñaari tànk yooyu am nga yeneen ñaar mais yooyu dootoo ko tega ci suuf. mais day ba léegi day exister. léegi nag bu fekkee ne li tax ma ne atum 5 atum mag la pour mu leer. bu fekkee da ngaa màgget. mbala am na foo am boo fa tolluwee. ci atum maanaam 50 bu jotee ci sa dund rek. foofu mag nga. jot nga xaaj bi. donte ka dee amut mag amut ndaw jot nga xaaj jot nga moyen. parce que pour nga gis nit ku dund 50 ans yombut. te 5 boo ko xoolee 50 ans la. ku yëgg 50 ans nag pour nga jëm day yomb. te foofu noonu boo paasee 50 ans wéradi bu la jàppee da ngay mujj a wut ab bant booy sooxaalee. kon su boobaa ñaar nga am lii am bant bi muy 5. atum 4 atum ndaw la. parce que dañoo wax ne góor dëgg balaa muy mot góor il faut mu am 40 ans. kon 2022 2 la ak 2 muy 4. atum ndaw yooyu nag may wax it ndaw boo xamante ne dangaa fooyee sa bopp. te wàllu at boobu it 2022 bi di ñëw. sama waa ji du yomb day xaw a dëgër maanaam dëgër gi mooy dëkk bi day xaw a wow. day metti day dëgër trop ci zone yi. day metti trop ci jeunes yi kon jeunes yi nga xam te ne daal amoon nañu yaakaar ni dina changer daal day gën a dëgër. déedéet xam nga at bi ren boo ko xoolee ci wàllu mag ñi ñaata ay kilifa ñoo xamante ne ñu am personnalité ñoo fi génn. bari na. xam nga bari na. kilifa ñooñu pourtant dund nañ la majeure partie dund nañ seen dund investir nañ def nañ fi lu ne. at bii nag di ñëw mooy 22. maanaam dafa nekk at boo xamante ne atu jaayante la. ku ci yambar. doo réussir doo am li nga bëgg. parce que day métti parce que atum 4 la 4 foo ko dégg rek croix la. mooy loo xamante ne yombut. dégg nga. su boobaa nag wàllu ndaw ñi nañu góorgóorlu te wàllu ndaw ñi it nañu wuti kaaraange te wàllu ndaw ñi it nañu wuti ñaan loo xamante ne dina ubbi seen warsek te yaa ngi fii maa ngi fii at bi di ñëw 22 la day xaw a dëgër waxuma nag ay dee yu bari mais du yomb nit ñi dañu bugg di joytu xam nga dañuy wax ne 2021 dëkk bi dafa wow dëkk bi dafa metti mais 22 moo koy gën a metti te ci biir 22 boobu gone gu taxawul sa bopp mun nga dem xaybu parce que at bi ren mooy mag ñi at bii di ñëw atu jeunes yi la. kon mbokk yi dégg ngeen mu nekk ki nga xamante ne moom mooy général macha allah dégg ngeen tettal yi nga xamante ni jox na ko muy ay tettal yu am solo waaye il faut ñu dugg nag ci li nga xamante ni nag moom mooy yitte doomu aadama yi fi mu koy njëkkee mooy.